ci Sénégal le premier ragal du Sénégal c'est Ousmane Sonko la preuve ba ngeen ko déggee muy wax ne wuy dem naa seetaani dem naa gisi sama yaay tàggu naa ko waxtaan naa ak moom nangam loolu si dégg dafa dem fële toog dafa dem fële toog c'est juste pour vous dire nit ki lan ko dégg muy xëbëri di ubbi dënn dara nekk fa mbaqat la boo xam ne bu nee tëll mu départ ku ne gis na vidéo mi nga xam ne mu ngay dugg ci News for the first time in the Bundesliga. What's it going to be? And he's had a look at it, the referee. Ousmane Sonko, je lui dis du courage. Je lui dis gagnez-le. Et je suis certain qu'il est en train de faire face et il continuera à faire face. Man dama gëm ne Ousmane Sonko dafa bokk ci ñi nga xam ne dañ leen yabal ñu bokk ci ñi xeex pour Sénégal. Ousmane Sonko dafa jox sénégalais yi lépp jox leen temps wam jox leen kattan. loolu wax nga ko mais jàppaloo ni bu deful loolu lan nga bëgg mu def. mais What's it going to be? And he's had a look at it. What's it going to be? And he's had a look at it. Ousmane Sonko amul expérience ci dara dagg juuti dong la mus a def ci àdduna. Non mais c'est la réalité. Mais dites-moi en vérité Ousmane Sonko bu weesoo mbindaanam ak gardien ba ci buntu këram ku mu mus a liggéeyloo yow mii yor sa site internet au moins yow yaa ngi góorgóorlu yaa ngi liggéeyal sa bopp. Bundesliga. What's it going to be? And he's had a look at it, the referee to be a steer. yi nekk Sénégal ñoo ëpp inspecteur des impôts directeurs généraux yi nekk Sénégal ak PCA yi ñoo ëpp inspecteur des impôts te état nu muy amee xaalis état lu koy jox xaalis muy inspecteur des impôts parce que ñoom ñooy dem vérifier ñooy dem xool ñooy dem jëli xaalis bi doon rot mais loolu yëpp ñu échanger lu jëm ci wàllu économie nu ñuy développer Sénégal yan mesures de sauvegarde quels sont les secteurs yu am solo yoo xam ne war nañu créer chaîne de production yi ngir cette jeunesse mun a am ci lu ñu jàpp on en a discuté et li ma gën a neex ci discussion bi c'est quand le président Ousmane Sonko chaque fois ci biir wax bi il me dit Bougane boo jëlee réew Bougane boo jëlee Sénégal ça veut dire dafa gore et ci biir wax bi What's it going to be? And he's had a look at it, the referee to be a steer. ma wan la nag ma wan la ko. Oui. Ok essence la ñu yokk. Super carburant bi essence bi. D'accord super bi la ñu yokk. saaku ngooñ taawu booy lu mu doon jar. jàmbaar xam nga lan mooy suma objectif jàll ma ne ko xam nga lan mooy suma objectif mooy su ma nekkee président de la République du Sénégal bu ñu nee bu nit nee Guèye laa sant dañ naan la Guèye ban la boo nee Guèye Dany ñu ne sallallahu alayhi wa sallam. suma maam moo ma yar et suma maam dafa génn àdduna alors merci non merci suma avoir une pensée pieuse à l'endroit d'une personne exceptionnelle. baax na am jom doon la tax a jooy am jom RTV ñu ngi fexeel Bougane parce que xam naa man ni ñu informé ñoom noonu laa informé ma ñu ngi may fexeel mais tas nañu parteem ci estimation bi ñu mujj def dañ ne woon 6
ñetti Sénégalais ñuy jël benn mu ngi Touba ci jouru màggal kon loolu dafa laaj disposition spéciale yoo xam ne war nañu mën a xam ñaata ndox la ñu soxla laata màggal war nañu mën a xam ñaata ndox la ñu soxla bisub màggal war nañu mën a xam ñaata ci mbalit moo fiy génn jouru màggal laata màggal ak après màggal parce que loolu mooy état dafay dund di dox ci prévision ba ci oto yi fiy dugg nee nañu 200 000 mais jàppal ne Touba ñeenti yoon ñoo fi nekk ñeenti bunt yuy dugg 1900 atum ca ginnaaw. suma yaay yaruma suma papa yaruma suma yaay yaruma suma papa yaruma et suma maam dafa génn àdduna alors merci. inflation wu Ghana xam nga ñaata la 24%. inflation bu réewu Nigéria mu ngi 33 xaw ma 37%. ça veut dire quoi tey jii boo yoroon butéelu ndox bii muy jàll 1000 francs bu inflation amee 37% boo moytuwul dana jar 3700 francs maanaam njëkk yi ci boppam day yokku parce que xaalis bi ngay tiire ci sa biir réew. yi wër di véhiculer message yooyu du ñenn lu mooy les jeunes de Pastef ñoom ñi nekk ci loolu ak di ko wax ci réseaux sociaux yi rek la ñuy toll di ko wax mais li wóor mooy yow xam nga ma ku ci jàkkaarloog man wax ma loolu ma doxaan sa ndey yow xam nga loolu. God have mercy upon us. News for the first time in the Bundesliga. What's it going to be? And he's had a look at it, the referee, to be a stealer, and he's awarded a penalty, and that'll be a yellow card. Man de Bougane Gueye Dany 7 minutes de VAR 7 minutes ay waay kii kañ lañ koy internet ay mbokkam sàggan nañ de Bougane nag say mbokk sàggan nañ amoo xarit amoo bàjjen xam naa boo ko amoon yow nan la bañ na ngood ñu yóbbu la ci kaso bi ci astafurlah fi ñuy def internet nit ñi amul xel xaw ma naka santé de xaw ma naka psychologie orthopédique Allah yaa si Bougane Gueye Dany ngor si ma xaram mu nekk